xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi nga xamante ci assemblée nationale doon nañu fa amal ab projet de loi ngir interpréter li nga xam ni moo di loi d'amnistie boobu bi mujj gi sax ñu daal di koy adopté loolu yi amoon àllarba 2 avril 2025 député yu passé fii daal ñeen ñi nag daan nañuy sàkku ñu daal di convoqué nag ki nga xam ne moo di Adji Sarr ngir mar koo topp ci li nga xam ne moo di wàllum yoon loolu yi nag daal ñu ngi ko justifié nag di wax ni moom mii nga xam ne moo di Adji Sarr moom moo giiñoon ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko li nga xam ne moo di viol loolu yi nag moom moo taxoon rek ay violence politique daal di am yoo xam ni ay nit yu bari daal nañ ci ñàkk seen bakkan loolu yi xewoon ci atum 2021 ba 2023 waaye nag loolu yi kii di wuyoo ci turu El Ahmed Thiam nee na de loolu yi mën naa nekk bu fekkee nag daal moom mi nga xam mooy président sax justice sans frontière moom mi nag daal nee na loolu yëpp nag mi ngi dépendre rek ci juge bi loolu yi kon la daal di xamle Thiam mi daal daan na expliqué daan nag bu dee juge bi nag dafa jël dogalu topp ki nga xam ne moo di Adji Sarr ci mbirum dossier boobee nga xam ne daan nay xewoon loolu en tant que témoin wala sax koo xam ne daal suspect la mun nag daal mën nañ koo convoqué wala sax ñu def am mandat d'arrêt contre moom waaye nag daal bu fekkee ni moom mi Adji Sarr bi mu génn réew mi dafa fekkoon nag muy daw ngir loolu yi daal su boobaa dinañ ko mën a def li nga xam ne moo di mandat d'arrêt waaye nag daal moom mii dafay xam leen ni rek Adji Sarr mii daal bi mu génn réew mi fekk na nag daal nekkul woon ñu koy enquête wala ñu koy topp ci li nga xam ni moo di wàllum yoon ginnaaw bi nga xamee ne rek présidentielle daan nay xaw ci 24 mars 2024 jamono boobee ci la génnoon réew mi waaye ba tey kenn xamul fan la Adji Sarr nekk ba tey mu nekkoon ab projet bu doxoon ci digganteem ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko moom Adji Sarr mii daal ñu doon toppee Ousmane Sonko nag débouche maanaam daal daal koy condamné woon nag daal ngir corruption à la jeunesse ba tey moom mii nag daal ci loolu yi moo taxoon kon ñu daal di koy tëj moom Ousmane Sonko mii sax ñaari ati kaso lañ ko ci tëjoon El Ahmed Thiam mii daal di wax ne daal mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko daal mbirum privé la te nag daal concerné wul benn yoon rek li nga xam ni moo di l'amnistie bi daal loolu yi kon la daal di xamle moom mi nga xam ne mooy président des justice sans frontières ba tey ci mbir moomee sax ci la ñuy des ndax am na beneen député boo xam ne moom mii nag daal daan nay wax ci boobu la mbir ci séance plénière ba amoon 2 avril ci assemblée nationale ñu ko doon amal ngir daal di xool li nga xam ne moo di proposition de loi bu numéro 5 2025 ngir ñu interpréter la loi d'amnistie 2024 ab député buy wuyoo ci turu Ousmane Sonko bokk ci Pastef moom mii nag daal daan nay indi ay propos yu fracassante du wax ni nag daal ginnaaw boo xamee nag daan nañuy voté boobu lépp loi lu ñu war a njëkk a def daal mooy dem wëri Adji Sarr mu daan ñuy wax naal ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw boobu lépp complot ak victime yu bari yi nga xam ne daal am nañ ci ndax moom mi daal dafa jàpp ne Adji Sarr moom mi moo sooke mbir mu ni mel ba tey moom mi sax ci intervention yi nga xam ne doon na ko def daal daal dinay pointé du doigt ki nga xam ni moo di Mamour Diallo moom mi nag daal jàpp na ni Mamour Diallo mi ci comploteur la daal di bokk ba tey moom mi nag parlementaire bi nag daal mi ngi exigé ci ki nga xam ne nag moo di ministre Ousmane Diagne mu daal di nag appliqué li nga xam ne nag moo di loi bi daal di koy nag jàlle li nga xam ne moo di yoon ginnaaw boo xam ne rek dañ ko daal di adopté ci assemblée nationale ba tey ci assemblée nationale boobee foofu la ñuy des Bakary Diédhiou moom mi daan na yëkkati ay kàddu di interpeller le ministre de la justice ci nag mbir yu bëree bëri rawatina nag ci département bi nga xam ni ci la nekk moom mi daal nee na sénégalais dañuy wax ni yoon dafa yéex lool maanaam daal justice bi dafa yéex lool nee na loolu la sénégalais yi di wax ni daal assemblée nationale ginnaaw bi nga xamee ne dañoo joxe ab liste ci membre yu haute cour de justice bi daal ba tey ji gisaguñ nag daara ginnaaw bi nga xamee ni dossier force Covid 19 daan nay génn ak mbirum Prodac ginnaaw Mamina Daffé mi nga xam ne daal mi ngi ci kaso ba tey daal gisaguñu beneen mbir moo xam nag ñu ngi koy def ba tax daal loolu yi mu ni sénégalais dañuy wax ne daal lu injuste la ba tey sénégalais yi sax dañoo jàpp ne daal dañoo ragal nag daal di jàkkaarloo rek ak li nga xam ni moo di dëgg bi mun nag daal loolu yi moo tax nag kon daal di sanctionné woon régime bu Macky Sall bi daal waaye nag daal leen fii sax daal di jëlee mun nag daal département bi nag dafa nekk rek ci li nga xam ne moo di dilatoire maanaam daal di yeexal mbir yu ni mel mu ni loolu yi la nit ñi di wax mun nag daal waaye nag jàpp ma ni loolu la damaa yaakaar rek da ngeen di xaar ñu daal di voté loi bii bu tey weesoo nag kon daal ngeen daal di nag mën a def li nga xam nag moo di seen liggéey mun nag yaakaar naa ba tey nag nekkul daal ñi nga xam ni ab groupe lañ bu ndaw rek ñoo xam ni ñoo bokk ci intercoalition takku wàllu wala sax ay député yoo xam dañu wooyee seen bopp ay non aligné mooy non inscrits yi mun nag daal ñooñu nag jàpp ma ni rek ñoo nekk jamono ji kon di perturber loolu yi la parlementaire bi daal di xamal li nga xam nag moo di garde des sceaux ci séance plénière bi nga xam ne doon nañu ko amal ngir xool projet de loi bi ñeel ci interprétation loi d'amnistie bi ba tey moom mii di Bakary Diédhiou daal du wax nag daal mënu leen ñoo dóor torturer ñu emprisonné ñu ray ñu ba pare nag daal bëgg a nekk nag nit ñoo xam ne yéen a ñuy conseillé
mu ni loolu daal amul benn sens. mu ni man mi ci Bignona laa dëkk département boo xam ne nag daal mën nañ wax ni li gën a métti moom moo ko fay ci mbir yi nga xam ni xewoon na mun nag daal foofii ab goudron bu noir la woon waaye nag ci rond-point Émile Badiane daal dafa mujjee nag nekk li nga xam ne nag moo di fa xonq cur ak deret ginnaaw boo xamee ni doon nañ fa rey ay Sénégal ak yu ni mel ba tey moom mi mu daal di jeexale ci rapport bi nga xam ni Cour des comptes moom moo ko defoon ci 2017 muy invité état bu Sénégal ngir ñu topp ñi nga xam ni dañuy falsifier ay diplôme ci page 43 bii daal au point 2.7 mun nag daal ñi nga xam ne kon dañuy joxe ay faux diplôme ak yu ni mel mu ni éducateurs yi daal ñoom ñii ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nekk système éducatif bi d'accord ñu benn yoon ci lu ñu mel ay nit daal di falsifier ay diplôme ak yu ni mel te yoon du leen topp loolu kon daal la jàpp ne képp koo xam ne da nga koy def yoon dalaa war a topp teg la loxo daal lay nag daal teg li nga xam ni moo di ay daan loolu kon la Bakary Diédhiou daal di xamle mu nekk nag mbir moo xam ni mi ngi ciblé koo xam ni ab chroniqueur la nekk ci benn télé ci réewum Sénégal ginnaaw ay coow yoo xam daan nay am daal loolu kon ñu daal di koy ciblé depuis boobu ak léegi nag ci mbir yu ni mel. ci loolu yi dañ koy tëjee ci lu am solo muy indépendance bi nga xam ni réewum Sénégal daan na koy amoon depuis 1960 ñu daal di koy war a féete l'indépendance du Sénégal ñu ko amoon le 4 avril 1960 loolu ni daal doon wane rek jeexantalu nag ginnaaw bi nga xamee ni colonial yi français yi dañoo dominé woon wala sax daal dominé woon nag li nga xam ni moo di réewum Sénégal ak ay réew yu bëree bëri loolu nag nekk ab processus politique bu yàggu lool waaye tamit nekk ab processus politique ak diplomatique boo xam nag ay leaders sénégalais ñoom ñoo mu nekkoon ci ab contexte boo xam ni mën nañu wax ni Sénégal bokkoon na ci réew yi nga xam ni mooy réew yu njëkk yi nga xam ni nag ay réew africain lañ yoo xam ni France daf leen a colonisé woon parce que Sénégal ñu ngi koy colonisé ci atum 1659 ci Saint-Louis nag daal di nekkoon comptoir commercial bu français waaye nag daal bi ñuy dem Algérie dem daal ñu daal di dem nag ba daal di koy dugal ci Afrique occidentale française di AOF ci atum 1895 loolu yi ci colonisation boobu sax daal Dakar nag moom moo nekkoon capitale bu AOF maanaam daal nekkoon kon centre stratégique bu am solo lool pour réew mi nga xam ni moo di réewum France boobu nag daal Sénégal kon nekkoon réew moo xam ni France moom moo ko daal di dominé woon daal di koy nag coloniser woon waaye ginnaaw deuxième guerre mondiale bi daal France nag daal di jox ab droit li nga xam ne moo di africains yi rawatina nag li nga xam ne moo di ay citoyenneté français ngir nag daal ñenn ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quatre communes yi ba tey Saint-Louis Gorée Rufisque ak Dakar ñooñu daal ci lañ joxoon nag yenn droit yi waaye nag loolu nag daal di nekk ab intégration boo xam ne nag bu limité la woon waaye nag daal di laajoon ab autonomie boo xam ni bu war a màgg la doon ba tey Léopold Sédar Senghor moom mi bokk ci leader politique yi nga xam ne daal dañoo xeexoon ngir Sénégal daal di am indépendance mu nekkoon ab intellectuel waaye poète nekk homme politique nekk tamit koo xam ni da doon militer ngir indépendance progressive ak li ñuy wax coopération avec la France. Mamadou Dia nekkoon premier ministre après l'indépendance moom mi tamit bokkoon ci ñi nga xam ni da doon xeex ngir li ñuy wax développement waaye tamit li ñuy wax économique rapide ak autonomie plus affirmée ak Lamine Gueye mi nga xam ni député la woon nekk député du Sénégal en France moom mi doon défendre li nga xam ni moo di les droits des Africains au sein de l'Assemblée nationale française waaye nag ci année 1950 daal ci ay réformes yu bare bare daal ñu daal di koy def ngir nag ñu daal di mën a am lu ñuy wax autonomie accrue des colonies africaines notamment avec la loi cadre de fer de 1956 loolu mu nekkoon nag loo xam dafay jox ay pouvoir yu bari ñi nga xam ne ñoo di gouvernement locaux maanaam daal da doon yokk li nga xam ni moo di seen ay pouvoir ci ginnaaw ba ci lañ dugg ci fédération du Mali ginnaaw l'indépendance du Sénégal ci atum 1958 ci lañ defee ab référendum daal di koy organiser ca France pour nag décider ñi nga xam ne nag ñoo di colonie africains yi daal bu fekkee dañoo bëgg des nag di bokk ci li nga xam ne moo di France wala dañoo bëgg nekk nag ñoo xam ne ñu indépendant la ñu doon waaye Sénégal nag daal dafa voté woon ngir continuer di bokk ci li nga xam ne moo di communauté bu France ak daal lu ñuy wax autonomie bu gën a doy boo xam Sénégal daf koy am waaye ci janvier 1959 waaye Sénégal ak le Soudan français di Mali nekk actuel Mali ñoom ñaar ñi daal dañoo taxawal li ñuy wax fédération du Mali mu nekk ab état fédéral boo xam dañ koo defoon nag ngir am lu ñuy wax indépendance waaye nag daal am ab coopération boo xam dañ ko amal ak France waaye le 4 avril 1960 France daan na signé accord bu indépendance avec la fédération du Mali waaye ba tey ci loolu daal ay tension interne moom mu daal di am ba diggante ba le 20 août 1960 ci la bopp la fédération daal di tas Sénégal daal di nag mujjee moom boppam Léopold Sédar Senghor nekk premier président ki nga xam ne moo di Mamadou Dia nekk premier ministre mu nekk nag premier défi yi nga xam ne am nañ ko ngir ñu taxawal ab état boo xam ne dañuy créer ay institution nationale am ab assemblée nationale am constitution waaye am li nga xam ne moo di armée waaye tamit ñu amoon économie bu fragile lool boo xam nag dafa doon dépendance ci li nga xam ne li ñuy wax ay exportation agricole arachide ak li ñuy ak ay liens économiques yoo xam ne ko doon ak li nga xam ne moo di France ci 1962 ñu am lu ñuy wax ab crise politique mu nekkoon ab conflit bu dox entre Mamadou Dia ak Senghor loolu yi waraloon kon ñu daal teg loxo ki nga xam ne nag moo di Mamadou Dia
loolu yi daal di moo tax sax moo yàqoon relation bi nga xam ne kon moo doxoon ci diggante Senghor ak ki nga xam ne moo di Mamadou Dia. depuis boobu ba léegi nag at mu jot le 4 avril dina nekk ab fête boo xam ne fête nationale lay doon ñuy fête li nga xam ni moo di indépendance bu réewum Sénégal daal di am di amal la ñuy wax ab défilé militaire waaye di amal tamit ay cérémonie yoo xam dañuy rendre hommage ay figures politiques yu mag a mag ba tey di amal ay événements culturels ak éducatifs yu am solo lool ci réewum Sénégal. mën nañ wax ne daal kon depuis ñu am indépendance ba tey mën nañ ñëw ci liste président yi nga xam ne am nañ ko ki nga xam ne moo di Senghor njëkk ko jiite de 1960 à 1980 ki nga xam ne moo di Abdou Diouf daal koy wiitu de 1981 à 2000 ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade de 2000 à 2012 Macky Sall de 2012 à 2024 Bassirou Diomaye Faye daal di ñëw daal di koy wuutu nekk président bi gën a nekk xale ci réewum Sénégal comme ni Abdou Diouf nekk woon premier ministre bi gën a nekk xale ci réewum Sénégal. waaye ci loolu yi sax daal ci waajal boobu lépp fête Dakar nag daal nay tourné ab page bu am solo lool li nga xam ne nag moo di boulevard Général de Gaulle daal nañu jël boobu lépp tur kon daal koy tuddee ki nga xam ni moo di Mamadou Dia comme li ma waxoon ci hommage yi nga xam ni dañ koy rendre ay nit yu mag lool ci réewum Sénégal. mën nañu wax ni kon loolu yi rek ci la daal di bokk di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal bonne fête de l'indépendance.